Sénégal instant. ni ma koy waxee à chaque fois rek ñu ngi fi ba tey ci nga xamante ni moom mooy ci tudd Ndeye Ndiaye bi ñu fekk fi artiste bi nga xamante ni mën naa ni kenn dootu ko présenté fii ci Sénégal di Marlo di def rôle bu am solo ci famille sénégalaise moom laa dal bëgg a waxtaan ak moom balaa boobu dama koy jox mu nuyoog mbokk yi après ñu ko ci waxtaan bi grand Mar jaar naa la. ku baax ñu ngi delloo ziar waaw ok ñu ngi delloo ziar bu baax alhamdulilah. lan moo sa teewaay tey ci bésu Ndeye Ndiaye bi ak sa relation ak moom. waaw je pense que ni sama teewaay fii moom jarul sax laaj quoi dëgg yàlla Ndeye Ndiaye dafa di ku baax doon artiste dëkk Thiès man ma dëkk Thiès ñu am ay relation yu bien depuis bi ma tàmbalee ba tey wax dëgg yàlla ba suñu joon yàlla tey dara musul ñaaw kon yoon la su amee tuut tànk ma bàyyi li ma doon def yëpp ñëw ci assister ko wax dëgg yàlla loolu daal moo doonoon su may tànk tey. lan moo la gën a marqué ci moom. lu ma gën a. marqué ci moom. bon Ndeye Ndiaye day wax dëgg yàlla bu may wax ni lu ma gën a marqué ci moom bon ku baax la daal ba bëggee dégg-dégg ku baax la parce que yàgg nañu bokk ay tournage xëy na bokkuñu c'est-à-dire jegentewuñu de trop moo tax am na yu bëri yoo xamante ni du ma ko mën a xam à 100% ci moom parce que wax dëgg yàlla ak lu mën a xew rek waxal dëgg te yàlla tax mais xam naa ne daal li ñuy tase tournage bëri na lool te wax dëgg yàlla chaque fois ay conseils yu baax la may jox parce que jàpp naa ni ku jiitu ci néeg bu lëndëm moo lay wax na ngay toogee di ma wax ni nii ngay def lii ak lii film bi nga xamante ni moom mooy famille sénégalaise moom rek la bëgg chaque fois daf ma koy wax moom rek la bëgg moom rek lay seetaan macha allah di ma ci jox ay conseils yu baax et puis voilà conseils yooyu may jox jàpp naa ni ñu ngi koy jëfee comme ni mu waree. d'accord voilà c'est ça quoi. ñu gis ne exception la ci Ndeye Ndiaye parce que dañuy faral di naan artistes yu bari donc également du ñu sëy wala boog bu ñu sëyee tas tey moom ba tey mi ngi sëy ci biir këram demul dikkul loolu tamit aussi naka la lay def. waaw loolu dafa am lu mu wane loolu dafa am lu mu wane comme dañ ne artistes yi du ñu sëykat ngeen gis Ndeye Ndiaye depuis bi mu commencé sëy ba tey alhamdulilah mosuñu ko dégg ci lenn lu ñàkk fayda mosuñu ko dégg ci coow mosuñu ko dégg ci loo xamante ni maanaam luñ koy xeebee la jëkkëram doon ku baax aussi muy Alsane Gueye xëy na tamit jëkkëram ji ni mu ko téye comprendre ko looloo tax ba nii wax dëgg yàlla te ñaanuñu yàlla sax di am maanaam loo xamante ni ci lu négatif lay doon par rapport ak ñoom ñaar quoi ça montre que ni voilà artistes yi ay sëykat lañu ça montre que aussi tamit bon wax dëgg yàlla ñu am fulla ñu am fayda ci seen bopp lañu voilà loolu la quoi c'est ça. d'accord ñu gis jamono ji artistes yi Wally Seck ba passé dañ ko jàpp amul permis tey Sidi Diop voilà. waaw Sidi Diop donc maa ngi jégal bu baax ak ki nga xamante ni moom mooy Diaw Ketchup ñu jàpp ko ci loolu donc également loolu naka lay def ci yéen dañ leen a jàpp ci ndax amuñu permis loolu nu mu may def wax dëgg yàlla fii boo ko dawal te amoo permis moom normalement amul artiste amul c'est-à-dire nit ñi dañoo war a nite soo déggee ma ne la nit ñi dañoo war a nite voilà c'est juste que mënoo yor sa oto di tambambalu ci town bi nu mu la neexee tey amoo oto tey amoo permis quoi loolu moom wax dëgg yàlla lu anormal la parce que bu fekkee ne dañ ne la ñun ay porteurs de voix lañu supposons ñun artistes comédiens yi kon ñun ñoo war a joxe les bons exemples quoi jàpp naa ni ñun ñoo war a joxe exemple bi nga xamante ni moom mooy exemple bu baax bi tey jii bu ñu ñëwee dañuy contrôler ñu lépp li nga xamante ni loolu la ñuy laaj wala boog mooy norme yi ñu fekk ñu yor ko loolu benn initiative bu baax la et puis loolu moom moo war en tant que porteur de voix mais nga jàpp ni dama siiw artiste la rek lu ma neex laa def la ak gouvernement yi gars yi caaxaanuñu famille sénégalaise nga fay jouer rôle ba am solo 5 soxna yi moom nag lañ ko mën 5 soxna yi xanaa ñu xool rek ba fu muy mujj xam nga bëgg day xam des fois nit ki bëgg-bëggam daf koy dugal ci loo xamante ni après daf koy rëcc nit ki aussi bëgg-bëggam daf koy dugal ci loo xamante ni dañ naan dafa ñàkk fa dugal ko aussi ci loo xamante ni dañ naan kii nii la mel alors que melul noonu xam nga man bon amatuma sax temps di toog naan Marlo nii la mel c'est-à-dire du ma def xalaatuma ko Sénégalais ni ñu ma jàppee noonu laa mel rek nañ jàpp noonu laa dem ci wax normalement est-ce que rôle bi nga xamante ni war nañ ko parce que nekk ci li nga xamante ni waaw xam nga wax naa ko sama biir wax nee naa la nit ki bëgg-bëggam daf koy yóbbee mu def loo xamante ni waru ko def mais est-ce que ñuy wax naan am na wala amul xam nañ fa dañu war a comprendre ni c'est-à-dire théâtre dafay yeete yeete bi muy yeete mooy da ngay jóg pour def lu bon remettre la à l'ordre li ñu remettre la à l'ordre mooy bu ñu gisee ni Marlo mu ngi def lu bon sëriñam daf koy wax ne ko lii li nga def baaxul kon tey jii ñu ngi jàngale juróomi jabar waroo koo am da ngay fase benn
ñeenti jabar kon ñu ngi jàngale bu ñu jàpp ni Marlo 5 jabar yi ñi ciy wax naan amul waruñu ko def dañuy yàq diine bi ñun pour la ñuy yàq diine man may taalibe Cheikh gëm yàlla bokk ci famille bu baax man du ma joué lu ñàkk fayda barki Seydina Mohamed ñi may jugé nag dañ ma xamul ku ma jege rek yàlla xam na ni di nga xam ni kii nitu kese la mais boo ma jegewul lu la neex waxal et puis loolu du ma leen ko bañal nañu wax lu leen neex dafa ñàkk fayda da ngay gis sax yoo xamante ne maar rek laa bañ na ma yàlla baal maar rek laa bañ amul problème maar loo nga bañ mais Pape Moussa Fall bañoo ko je pense voilà loolu la dañuy jàngale dañuy yeete xam man boo ma fekkee nii ma toog di waxtaan du ma waxtaan sax waxu théâtre waxu football laay wax parce que moom laa xam du dëgg léegi nii bi nga may fekk di ma jël interview la ma fekk may waxtaan ak sama gars yi waxtaanu football du ma kon kuy toog di saaga Marlo wala di ko xas wala di ko jànni kooku problème am la l'essentiel maa ngi liggéey nit ñaa ngi may xam maa ngi ciy am sama wërsëg alhamdulilah maa ngi ciy mën a faj sama soxla c'est loolu mooy l'essentiel mais ñi nga xamante ne dañuy toog naan voilà seen film bi c'est-à-dire c'est que xëy na dañoo am jot di commentaire voilà loolu la quoi d'accord jërëjëf grand kontaan naa waaye maa la gën a kontaan maa la gën a kontaan acca jàmm ci yéen aja dox man tàccu leen Ndeye Ndiaye dëkk naa Ndeye Ndiaye dëkk naa ànd ak Alassane Gueye sama système moom dikk naa Ndeye Ndiaye abiwul telewul kër yàlla yàlla barkeel ci